leen jaajëfale ñu ñëw rek ci mbir moo xamante dafa ñeel rek kii di Mbaye Pekh moom Ablaye Mbaye Pekh nag di géwalu pour Cheikhul Khadim ku nekk ràññee ko lool ci réew mi jamono ji nag coow topp na ko gannaaw rek bi ñuy def lii di cérémonie bi nga xamante ni rek moom lañ doon def bi ñu Kazu Rajab ba ca suba ga mooy cérémonie màggal Kazu Rajab bu Serigne Fallou Mbacké moom Mbaye Pekh nag ci la waxee wax ju rëy joo xamante ni rek daal di na koy coûté cher ginnaaw rek bu ñuy def boobee cérémonie ñu kiti ay kàddu di présenté kii di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ba yegg ci sax ni moom moo fi teewal kii di Ousmane Sonko ndaka noonu rek bi kàddu yooyee daano Mbaye Pekh yëkkati ay kàddu daan ni kenn wóor fi woon a tudd Ousmane Sonko loole nag tax na coow topp na ko ba tax jamono ji fépp foo dugg rek ci réseaux sociaux yi ak ci fépp ci internet bi moom ab nataalam nga fay fekk moom Mbaye Pekh loolu nag nekk na loo xamante ni rek naqari na mboolem patriote yi fii ci Sénégal.